auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi baaxoo di seetaan la Cheikh Gui TV ñu ngi leen di kontaane di leen tuubal bu wér a wér di am mbégte nag ci topp gi ak bàyyi xel gi ngeen di bàyyi xel site internet bi di saaku tamit ngeen yokk abonné yi tey di bës cloche notification bi tax ngeen am suñu yeneen i vidéo tey nag ñu ngi ci seen émission lu ne fàng tey nag di première émission bi ñu fas yéenee dawal doo rek ak suñu mbokki taalibe yi ñu toogal nii ñëw fekk si leen fi nga xamante ne fi la ñu baaxoo di fréquenter chaque heure bi ni tey nag ñu bëgg a waxtaane ñaari mbir benn bi mooy carte gu métti gi nga xamante ne jeunesse bi léegi jugtee nañ ko ñu ci bëri nangootuñu liggéey conséquence bi lan la en même temps aussi tamit solution aussi tamit dinañ ko ci ut leneen li ci topp nag ñu fas yéene waxtaane wàllum actualité ñu cité ci benn point boo xamante ne maanaam wàllum politique lay doon ndax l'avant passé gis ngeen barki Dembo Ndiaye li nga xamante ne moom moo xewaat ci biir réew mi te loolu aussi tamit mën a jur ay scandale yoo xamante ne jéggi na dayo te comme ñun ñëpp dañoo bokk nekk ci biir gaal gi yaakaar naa ne képp kuy ñaan ku nekk rek da nga war a ñaan gaal gi mucc mais pas ngay ñaan sa ëmb wala sa saak di mucc ndax gaal gi mucc mooy muccal ñëpp du ma sori damay daal di jox Serigne Ndiaga Ndir mi nekk sama côté gauche bu ko defee mu daal di nuyoo mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan ci la Cheikh Gui TV bu ko defee ñu mën a tàmbali waxtaan bi Ndiaga Makhtar maa ngi lay nuyu di la bàyyi ak askan bi lay seetaan. ñu ngi leen nuyu ba di leen siyaare di jiite di nuyu Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaan suñu borom yàgg ko fi loolu te wéral di leen siyaare yéen ñëpp ñuy toog ci jotaay bi yëpp sëñ Aada ak sëñ Naar Joon sëñ Mahamadou Diagne ak yow jëwrin sëñ Modou Diop ñu ngi leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax doo jox sa wàcc waay ñoo ngi leen di nuyu bu baax di rafetlu jotaay bi bu baax a baax di nuyu naataango yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi yëpp sëriñ Ndiaga sëriñ Naar ak sëñ Mamadou Ndiaye ñoo ngi koy siyaare bu baax ñu ngi rafetluwaat émission bu baax a baax di nuyoo bu baax. mbokki taalibe bi yëpp di leen ziar bu baax di jiital ci nuyoo bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké mi nga xam ne mooy kilifa yoon wi bu ñu jógee foofu jàll ci suñu buntu ci Serigne Touba muy xalifa maam Cheikh Issa siyaar xalifa Serigne Naar Diène Serigne Siri Diène siyaar sama wasila Serigne Lamp Diène di ñaanal mbokki taalibe bi yëpp jàmm di ñaan yàlla lépp lu ñu wax rek na doon njariñ te def yàlla dogal ñi nopp yi muy tàbbi ñu jëfee ko loolu rek lañ ci séentu ci émission bi te yàlla na ko suñu borom dogal lépp lu di rëq-rëq rek yàlla nañ suñu borom musal ba duñ ko wax ba benn safaan daal du génne ci làmmiñu kenn ci ñun ñi nga xam ñoo ko war a def ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp ñi ma toogal ñëpp maa ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar bu baax a baax. di Cheikh Gui TV di leen jaajëfal ci teewlu gi ñu teewlu ginnaaw loolu ñu ngi sant bu baax ñi nga xam ñoo lañ fekkal ñu fekk si fii bokk ak ñoom waxtaan bi ku mel ni suñu aada ak jëwriñ Ndiaga ak sëñ Naar mi di la nuyu yow itam jëwriñ suñu Modou nga xam ne yow yaay yor émission bi ñu ngi lay santaat bu baax ci invité bi nga ñu invité te ñuy war a waxtaan lu am solo kon ñu ngi lay santaat bu baax di nuyu ñëpp rek képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre ci Cheikh Gui TV kon dañuy ba yëkkatiwaat kàddu yi cant ak ngërëm jagleel ko sunu mag sunu xarit muy Serigne Cheikh Bara moom it wax dëgg fi yàlla nekk mag mu baax a baax ci jeunesse bi nekk koo xam ne tamit moom it référence la waaye di gërëm également aussi tamit nga xam ne moom di Ousmane Ndiaye ñoom ñëpp ñi ngi fii nii xam naa dañoo nekkut ay nit yu média moo tax mënuñoo participer ci biir émission bi waaye xam naa ne seen xol ak seen xel ak seen yéene yëpp mi ngi ci biir émission bi te am nañu yéene aussi tamit partager li nekkoon ci seen i dënn ak ñi nga xam te ne ñoom ñoo di seetaan ndax lépp njëriñ la te gémmiñ ngay barkeel yàlla rek moom moo ko xam te suñu borom mën naa dogal seen i gémmiñ bokk ci gémmiñ yi barkeel Ndiaga Makhtar ñu carte ñu ci bëree bëri léegi dañoo dem ba sax di ko defee ci seen ay téléphone portable nangootuñu ñu ci bëri dem ba ci nangootuñoo liggéey lu du topp carte gi bëgg ci gagner seen vie naka nga gisee loolu. waaw ñu ngi leen nuyuwaat baax di leen ziare yéen ñëpp di leen joxaat seen wàccuwaay waaw man nag li ma ko gisee mooy xëy na nit ki mën na koo def waaye damay jàpp ne situation moo tax mu koy def waaw situation moo tax mu koy def parce que bu fekkee yow dañ ne la benn 100 francs ngay teg nga yaakaar ci ay millions boo ci gënee benn yoon 100 000 francs rek da ngay jàpp ne war naa la mën a nekk sa liggéey te ndaw ñi nga xam si dañoo nekk ci biir réew mi bu fekkee dañoo war a xëy dem liggéey amuñu luñ liggéey dañuy xool fi mu gën a yombe ci ñoom rek loolu foofu lañ dem mooy ñu fexe ba am seen benn 500 francs dem yéegal ko dem di ci séentu 100 000 francs xam nga bu fekkee yow da ngay toog sa buntu bitig wala toog sa kër mën a xëy am journée 5 000 wala journée 10 000 francs man may liggéey te mun maa am loolu damay jàpp ne loolu moom mooy dëgg te mooy yoon autant que loolu du loolu
waaw damay jàpp ne daal ñu ci bëree bëri situation xëy na mooy tax ñu ci mais est-ce que situation aussi tamit war na la permettre ngay def loo xam te ne dëppoo wut ak sa l'islam. mais bien sûr mais nag xam nga bu fekkee tey ndaw bi nga xam si tey dafa war a xëy dóori waar gisul lum dóor waar wala bu dóoree waar maanaam lam ciy saako moom mënu ko am te ak njabootu wër na ko muy xëy di jàkkaarloog ay baayam ak yaayam te mënu leen a defal dara day jàpp ne moom fu mu jàpp ne rek am bi fa la gën a yombe ci loolu lay dugg moo tax ndaw yu bëri instant yi dugg ci affaire carte yooyu. avant tout dama d'accordul ak sama rak Njaga ndax situation warta mën a tax nit di def loo xam ne waru koo def parce que avant tout ay jullit lañu ginnaaw bi ñu doonee ay jullit ñu doon ay murit gëm Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ñaareel ba ñu teg ci dëkk Touba ca dëkk bi am na ko borom sañse woon am loo xam ni moom la fi bëggoon kon ak situation lu mu la jàpp ak lu situation metti am naa yaakaar ni war ngaa mën a sàmmonteeg d'abord ak xëy jullit avant murit sax en même temps nga sàmmonteeg it murit gi nga doon ndéem xam nga liy murit bu ko defee nga sàmmonte it ak xëy diwaan bi nga xam ne fii la ñu dëkk muy Touba almaxruusa ak kon situation lu mu metti ak lu mu la jàpp rek yaakaar naa ni war ngaa mën a jiital yooyu waru laa mën a permettre ngay def carte ca carte moom ku ne xam na ni dafa xaraam ak carte gu mu mën a doon nag dama ko généraliser ak gu mu mën a doon rek dafa xaraam ndax bu fekkoon ne loo xam ni dagan na dañ ko gis fu ñu koy point yi ñu koy jaayee fii ci dëkk bi malheureusement nag léegi ak nouvelle technologie yi maanaam dem nañu ba imposer nu ko ci suñuy téléphone naag yu bëree bëri xeetu yu bëree bëri mën nañ cee lim yu bëree bëri pour waaye nag dañuy bañ a def publicité waaye yooyu yëpp ak lu mu ci mën di doon rek mook bi ñu teg casque bi ci point de vente bi ñoo yam rek waaw ak situation man daal jàpp naa ni sama xalaat situation lu mu metti waru laa mën a pousser ci ak ngay def carte ndax it carte dafa xaraam ca baaxut waaw. est-ce que aussi tamit du yaa fi sës comme ni ñu koy faral di waxee des fois nga gis nit def dara ne yaa fi sës dafay sës moo tax ma di ko def est-ce que gisoo ne aussi tamit carte boobu dafa sës ci ñoom loolu moo tax ñu di ko def. déedéet d'accord ma ni dafa sës waaw parce que avant tout xale gone lépp nag sëñ Modou lépp rek day delluwaat nag à la base man li ma gisee carte gi ak ni ci gone yi jugtee ca base bala éducation de base moo amul bu fekkoon ni tey jii ñun ñi kenn ku ci nekk sa njaboot te sa biir kër da nga ko yar na nga ko war a yaree xamal ko lépp li nga xam ni war na koo xam di ko sensibiliser yaakaar naa ni du dem ba ni nangam moo sës dañ ko war a def déedéet d'accord ma lool waaw nit ñi li fi sës bëri na dañoo war a liggéey Sénégal nag malheureusement dañuy xeeb liggéey ku ci amul métier rus ngaa yor peel wala nangam di xeeb ay métier ca ak lu mu métier moom ak liggéey lu mu xeebu rek donte benn xeebu wu ci sax maa ngi koy tuubal ñëpp donte benn xeebu wu ci sax mais ak lu mu metti rek dañ ko war a def moo gën yaakaar naa moo gën carte gi daal ndax avant tout li ma la ko waxee rek ay jullit lañ te jullit moom leen loo xam ni daganul rek daf ko war a moytu ak nu mu ko mën a moytoo nag waaw. carte gi de moom phénomène la boo xamante ne si nii daanaka ni ku ko def ak ku ko deful kenn ku ci ne xam nga ni lu xew la ci réew mi mais nag man dama jàpp ni njariñ li bariwul quoi parce que lu mu la may tey bu subaa da koy nungu man sama gis-gis doonul loo xamante si nag dama koy def mais dama gis ñu koy def tekkiwul ni nag defoo ko taxul xamoo ko du fekkee loo deful rek xamoo ko kon li ngay umpale dina bari waaye man jàpp naa ne du doon loo xamante si benn avancement lay doon ci nit ki ndax ñun comme ni ko suñu mag aada waxee rek ay julli lan te man damaa yaakaar ne buñ nee Touba nga dëkk sensibilisation bi sax yëmul Touba kese parce que jeunesse su Sénégal te ñun ñëpp ay sénégalais la suñuy mag da koy def suñuy rakk da koy def dañ ciy sensibiliser ñi nga xam ne suñuy mag la di sensibiliser ñi nga xam ne suñuy rakk la mais kenn ku ne ci ñun xam na ni ndaw yu bëri fi mu ne nii bëgg lu yomb rek moo leen di tax a dugg ci yu bëri parce que liñ fi mën a def bëri na parce que comme ni ko suñu gànnaaw aada waxee am na ñoo xamante ne si tey jii duñ xalaatuñoo xëy tey jii dem emballage te pourtant ay nit a ngi koy def di ci gagner seen vie
am na ñu boo leen joxoon 500000 ñu toog carte ko moo leen di gënal ñu dem emballage kon kooku man pour man gaw ma ni situation moo tax muy def carte bi muy def du situation moo tax mu koy def dafa am ñun nag dañ ko jël ngir que lii moom moo gën a yomb. lii baaxut l'islam da koy tere ci lii nangam ak nangam ak nangam. deuxièmement Ndiaga d'accord ma ci ak yow ci nga ni gouvernement daf ñoo war a dañoo déedéet man d'accord ma ci gouvernement dañoo war a wutal ay liggéey. Ndiaga gouvernement defalu la dara on se connaît très bien xam naa la bu baax ñun ñi fi toog ñëpp xamante nan gouvernement yow mënoo lenn lu gouvernement def pourtant yaa ngi gagné sa vie honnêtement yaa ngi góorgóorlu au contraire gouvernement daa war a ñëw appuyer la yokku la dimbali la mais du la créer emploi gouvernement waruñoo toog di xaar ci moom gouvernement yow la man la keneen la daf ñoo war a appuyer fekk li ñu nekk mu soqali ko appuyer ñu mais gouvernement du créer kenn emploi waaw kon loolu foofu d'accord ma fi ak yow ñun dañoo war a góorgóorlu comme ni ngay def comme ni may def comme ni keneen di def li ñu gouvernement war a def li gouvernement war a def nag mooy appuyer ñu dimbale ñu ba soqale ñu li ñuy def mën a jëm ca kanam waaw foofu daal laa xam ni dama fekkente ne woon gouvernement bi comme ni ko yeneen gouvernement réew yi interdit seen réew kon du dugg ci biir réew mi dorog suñoo ko yor ci mbedd mi taxawaal ak moom lan moo tax gouvernement Sénégal da ko interdit waaw wala déet kon ni mu interdit loolu bu fekkee tan dafa bañan ay ndawam dugg ci loolu bu fekkee tan légalisé wu ko fii kon loolu du fi am alors xam bu fekkee tan woon LONASE moom ñuy wax ne ci liñ fay jële ci état Sénégal lay dugg parce que dorog sañoo koo yor fii ci mbedd mi di doxante ak moom ak yeneen yoo xam ne si sañoo koo yor ci mbedd mi di doxante ak moom kon nam interdire loolu ci réew mi nga xam si kenn amul droit yor ko ci sa sago nii rek mel na ko yor gerte caaf bu ko defan maanaam mbir yi ñuy carte nii kon du fi am bu fekkee LONASE googu ngay wax état moo ko moom na ko sensé bu ko sensé woon def ko beneen entreprise ndaw ngi ci liggéey moo xam ne si loo xam ne si diine d'accord na ko kon jàpp naa ne kon beneen société boo xam ne si ci mbirum carte lay yëngu mais Ndiaga il faut aussi tamit nga xam ne waaw mais attends kon déglu ma oui ma non fi may ñëw mooy non defal ndànk fi ma bëgg a ñëw ak yow mooy da ngay xam ni ci réewu laïcité la ñu nekk aussi c'est pas que ni maanaam lii dafa intéressé julli yi rek dañu war a def lépp méngoog li dëppoo ak li jullit ñu bëgg parce que bu fekkee dañu ñeen ci pays laïcité dañoo war a suuraale ñi nga xam ne ay musulmans lañ suuraale aussi tamit ñi nga xam ne ay chrétiens lañ n'est-ce pas ñu nekkul ay jullit ndax tey bu fekkente ne lii mooy intéressé jullit bi nañ ko def am na loo xam ne intéressé na jullit bi te intéressé wul aussi ki nga xam ne est-ce que mën nga maa wax benn diine boo xam si maanaam d'accord na carte non on ne sait pas c'est-à-dire que bu may wax mooy que état bi buy def warul basé wu rek ci benn mbir quoi non mais dégg na état moom bu dee li nga xam si moom lay légaliser pour nit ki mën koo dundee ajuwul ci kii jullit la wala kii chrétien la wala kii lii la yaa ngi dégg parce que loi bi ñu teg pour man dañ koo teg pour jullit bi teg ko pour chrétien bi teg ko pour keneen ak keneen kon teguñu ko pour kii wala kii dañ ko fay teg pour ñëpp kon buñ ndax dorog daa am kuñ ko interdit mais gouvernement Sénégal waaw accord mais xam nga dorog dama la laaj ndax dorog ok non xam nga loolu aussi ata Ndiaga waaw mais xam nga araam moom araam la rek araam moom araam na rek waaw parce que mënoo maa wax benn diine boo xam ne si moom ok non pour ñu waaw d'accord pour ñu tënk dañ ci deuxièmement tamit carte gi état mënu ci sori parce que dafa am lu mu ciy am muy LONASE boobu mu moomal boppam muy ak boo ci mën di dégg pour ne pas faire publicité ak boo ci mën di dégg rek état la mu cay am moo tax du ko interdire mënu ko interdire responsabilité bi c'est à nous de prendre nos responsabilités éduquer suñuy doom dégg nga teg leen ci saraatal mustaqim sensibiliser leen xamal ni leen lii nangam ak nangam parce que nous sommes des musulmans loolu ñun la war loolu yoonu état néew ci bu dee état lañ ci xaar duñ ko mës a def parce que l'état a des intérêts ci carte gi ñi nga xam ne moom la ñuy def dafa am lu mu wax bay tudd ay dorog interdit nañ ko ci suñu takk deri réew mi ay jàmbaar lañ dañ leen di gën a ñaaxaat ñu gën a góorgóorluwaat kenn ku ci ne xam na ni moom Sénégal ay takk deri ay jàmbaar mais taxul tekkiwul ni amul ci réew mi boo deman tey ji Rëbës wala feneen la nga fay jàpp ci ay nit yoo xam ne moom lañ fay jàpp ci dorog du jeex mooy ëpp ña fa leen di dugal kon tekkiwul ni tere nañ ko fi tax na amu fi tere nañ ko fi mais ba léegi mi ngi fi am parce que li ma la wax rek comme li wax ma répéter ko boo demoon Rëbës tey ji di nga ko fekk ay nit yoo xam ne ñu bëri doroga leen fa dugal chaque jour ñu fiy jàpp ay tonnes di ko lakk
kon du question interdit ak ñàkk interdit te pays laïcité ci lañ nekk kon kenn ku ci ne am na droit parce que buñ ko cadré ci ni benn diine nungu ko gaa benn diine mais am na ñu bokk ci benn diine am na ñu ay juif lañ bokkuñu ci benn diine mais nag ñun ñi nga xamante si nii ñun ñooy ay jeunesse bëgg dara bëgg a jëm feneen te jàpp ni mbir mi foofu la ñun ñoo war a indiwaat suñu xel xam ni mbir mi du ci carte ñi ngi am ñi yëpp kenn la ci carte ñi nga milliardaire yi nga dégg Sénégal yëpp du kenn la ci carte may millions yi nga am milliards yi nga am du kenn la ko ci carte may waaw da ngaa nekk ba dara doonul dara ngay ñafe ba tey dara doon dara nga fexe góorgóorlu bay fexe employé ñeneen waaw man daal li may digal comme ndaw yi mooy kenn ku ci ne fa nga nekk fexeel ba tànk boo teg tey pour avancer bu subaa na nga jéggi beneen tànk te bañ a toog di xaar état moom bu ñu xaaree ci moom du ma ni dinañ avancer waaye dina yeex parce que lépp état mënu ko ñun ñëpp xamal nañ ko suñu bopp ñun ñi ñëpp amul kenn koo xamante si nii li ngay xëy di am ci état lay jóge te pourtant ñun ñoo ngi faj suñuy soxla di faj soxla ñeneen sax amaana xëy na léegi li ñu am bariwut waaye ñoo ngi faj suñuy soxla di faj soxla ñeneen yaakaar ci ñun ndax buñ toogan di xaar état dinañ ko am kon ndaw ñi noo war a xamaat ni lii nii du doon lu ñuy jëmale fenn kenn ku ci ne ñaar dërëm bi ngay xëy di am di ko dajale weer mu nekk nangam góorgóorlu ca fexe mu nekk 50 francs exemple rek laa joxe bu fekkee yaa ngi xëy di am fukki dërëm góorgóorlu ba am fukki dërëm weer mu nekk am 1500 te nga góorgóorlu ca boo ko defee rek gëm sa bopp nag dañ koy faral di wax waaye xam sa bopp da koo gën parce que boo xamee sa bopp di nga xam li la war xam li la warul xam li la jomb ak li nga jomb ta def waaw ñu bëri dañuy wax naa gëm sa bopp mën na la dugal sax ci musiba mais boo xamee sa bopp di nga xam bu baax fi ngay teg sa tànk xam bu baax li ngay def xam bu baax li ngay wax man daal dama leen di gën a soññwaat ñu gën a góorgóorluwaat te nu ngoo liggéey kun li ngay liggéey daal suñ borom dina ñëw parce que suñ borom moom du tëj lépp li ma fi gis daal mooy ñàkk bëgg liggéey fii am na boo yoo xamante si carte gi doon lañu def muy métier maa ngi dégg njaga ni Touba amul benn boo yoo xamante ne am na fi am na ci boo yoo xamante si carte gi doon lañu def muy métier du fi jeex xam nga ko xam naa ko keneen xam na ko am na fi ñoo xamante si nii amande dinañ seeta am na si wala ñoo ngi toog fii ñu def émission mais carte doon lañu def muy métier mais loolu nag taxul benn réew avancé réew mu la raw ndaw ña ñoo nungoo ñafe liggéey mag ñi moom seen wàllu wéy na ñun ñi nga xam ñoo di ay ndaw des fi ñun ñoo war a joxe exemple boo nga xamante dina mag ñi di seen xel dina dal ba bu ñu bàyyi réew mi ba ëllëgee ñu tabax parce que mag ñi moom bu ñu xaaree ci ñoom yaakaar naa Sénégal dina yéex a jóge fi mu nekk daal. li ñuy wax lu am solo la waaye benn côté bi damay d'accord ak Ndiaga benn côté bi itam ma d'accord ak ñoom naar ak kee bi may d'accord ak Ndiaga mooy état Sénégal suñ ko folee bi ñu folee président ne moo ñuy jiite dafa am ay pouvoir yu ñu ko jox yoo xam ne nii moo waral muy mën di doxal li mu bëgg a doxal ci réew mi ñu jox ko sécurité bu doy ba pare itam jox ko itam ay nit ñoo xam ne dañoo ne ci wetam ñu ne ci seen wetam di liggéeyal réew mi pour yenn domaines yi nga xam ne nii xëy na sénégalais yi ñu ngi ko yittewoo ñu mën di ca def seen bay seen waar pour ñu mën di ko satisfaire askan bi nga xam ne nii ñoo ci réew mi damaa jàpp ne nag parce que li ñu naan dañ koy partagé maanaam mbir mi dañ koy partagé état ak population bi bu fekkee ci wàllum état bi maanaam damaa jàpp ne dafa am loo xam bu ko defoon kon nii mu demee nii du ñu demee parce que benn réew yoo xam ne nii comme li Ndiaga wax léegi nii carte néew fa waaye teew seeni senes ñu ngi góorgóorlu ci liggéey la ko waral mooy dañu leen utal bu ñu utalut itam ay entreprise yoo xam ne dañ cay liggéey dana fexe yombal ñi nga xam ne dañuy tijjee ay entreprise ñu mën ko tijji ci réew mi ba senes bi mën dafa dem dafa liggéey par rapport nag ak état ñëw sa sam entreprise xam ne bokkut waaye nag état war naa mën a yombal ñi nga xam ne ni dañoo bëgg def seen entreprise parce que entreprise nekkul ci usine bu mag buñ taxaw fii muy produire ay ndox wala ay yeneen entreprise dem na ci ki nga xam ne day benn nit la créer benn entreprise di ca def ay saabu di fa def ay formation saabu ay jus ak yooyu entreprise la ca pourtant mën na ko boo ko jàppale bu ko état jàppale na mu ko war a jàppale ci financement parce que fu mu toll nii bu fekkoon ne daa indi banque yoo xam ne nii banque Sénégal la mu créé ko ci bépp réseau wala bépp département ci Sénégal yaa ngi dégg mu ne SNES bu so bëgg liggéey boo fa demee ñu lebal la xaalis nga liggéey kon SNES bi nañ am liggéey ci loolu yombal na la SNES bi ñu mën a liggéey waaye bu fekkee ki nga xam ne dafa war bëgg a départ comme commerçant wala leneen bëgg a départ ci amul lu mu départ nan lay liggéeyee kon kooku du mën a liggéey kon leen benn côté bi moom
dañuy wax waaye benn côté bi entreprise état da ci am pas de responsable ci côté boobu. beneen côté bi nag mooy bi ñu wax ci jeunesse bi am na jeunesse boo xam ne nii yaa fu sa tax ñuy def loolu waaye am na jeunesse boo xam ne itam du dëgg du yoon itam ndax man bëgguma ñuy may promotion loo xam ne itam islam da koo daganal da koo araamal ci ñu ay musulman parce que bu ñu nee itam Sénégal ñëpp duñuy musulman waaye yow mi itam la nga gëm mën na ca lépp luñ cay aaye war ngaa mën a fexe ba loolu doo ci nekk muy dëgg keneen la mu nekk na ba mu la concerné waaye yow li nga nekk nga xam da nga koo gëm muy diine nga xam yow diine nga ne moom nga diine woo waroo jël lenn di ko def loo xam di ci def loo xam ne ni méngoowul ak diine kon benn diine dàq na ko ñaareel bi itam ñun ñi nga xam ñoo dëkk Touba ñu gën a nekk ci dëkk boo xam dafa spécial bu bokkul ak yeneen parce que bu ñu waxee boo génnee fii mën ngaa dem comme les aada wax léegi nii mën ngaa dem foo xam ne da ngay def benn cantine boo xam ne carte koy tax a jóg Touba mënu fi am parce que da nga fi interdit kon dëkk bi bokk na yeneen dëkk yi mën naa am nag ay ñooñu ay nit ñu gëm yàlla ne fa waaye nag dafa bokkut parce que fii lépp loo xam ne nii islam da ko araamal moom dañ ko fee araamal kon yow mi nekk dëkk Touba war ngaa xam ne bokkook beneen senes ba nga xam ne nii dafa nekk Kaolack wala Ndar wala feneen kon da nga war di suuraale bu baax ne lii waroo ko def ci dëkk bi kon gis naa ne responsable ci ñun ñëpp la fekkee ci parents yi mënuñoo contrôler senes bi léegi parce que gën a yaa ngi sa téléphone kenn du tëdd bu guddi ngay fëgg sa doom naa ko looy def si téléphone yaa ngi dégg kon éducation nga mën ci moom rek la des nag moom ay responsable la moom moo ko mën a seeral boppam parce que magum jëm kenn du ko ne fii ngay aw nag. ñu ñëw ci deuxième partie bi waaw léegi Baye Nar da ñuy ñëwal directement rek ci li nga xamante ne gis nañ ko fan yi passé muy Barthélémy Dias bi ñu ko woowee ngir mu wuy ji palais de la justice ñu gis message yi nga xamante ne politiciens yi maanaam lancé nañ ko ngir jeunesse bi wàcc maanaam wane li nga xam ne moom moo di résistance est-ce que résistance boobu tey mënul dem ba jur maanaam catastrophe ci biir réew mi. waaw li xew ci réew mi de moom. te li xew ci réew moom ñun ñëpp ko gisandoo waaye nag man damay wax ak sama moroomu jeunesse yi nga xamante si nii ñoom laa bokkal jamono te ñu nekk avenir bëgg dara bu ëllëgee dool daal mooy nañ am fulla ak fayda man ku ma jaaylewu sa bakkan doo ma jaaylu sama bakkan waaw te politiciens yi ñoom ñëppeem buñ xeexee fii ci pour ci public bi nii bu subaa ñooy ànd fa la dem dinaa ni kafe te seen millions yooyu joxuñu ma ko joxuñu la ko ñoom ñoo koy liyante seen biir maanaam circle rek ñoo koy seddoo seen biir kii may kii boo xoolee immeuble yi gën a mag fii boo demee politiciens yi ñoo ko yor yaa ngi dégg dañ la ko jox. non waxal Pa man non dama lay laaj ndax dañ la ko jox xam nga joxuñu la ko joxuñu ma ko. ba pare bu ñu waree xeex ne ma kaay xeexal ma. kon kay nañ am fu lay toog nag. nañ am fu lay toog. buñ ñu xeexloo ñu ne leen nañ leen xeex ca bañ gàcce. non mais est-ce que aussi tamit politiciens yi ñoom dañ leen di xeexloo uniquement ngir seen intérêt personnel xam nga kii lancé appel pour jeunesse bi ñëw résister. maanaam nga ñëw xeex ngir bañ nootaange. déglu ma yaakaar naa ne bu intérêt day am intérêt général la n'est-ce pas. xeex leen ngir jox ma yow kay dañoo war a xeex ngir jox la waaye kay xeex leen jox ma ndax yow buñ la joxee yow doo yées ki fi nekk man kay dama naa xanaa jox leen ma moo am ñu jox la moo gën indi leen jox ma waaw bu fekkee xam nga li ma bëgg wax bu baax. non boo ko expliqué ba mu gën a leer. maanaam ki nga xam si daa taxaw. waaw kaay leen wàcc ci mbedd mi ñu xeex ba am ngër bi. bu ëllëgee moom moo jàkkaarloo waat ak askan wi di xeexaat ak ñoom. la am fay suñ fayda. bu ñu waree xëy nañ dem xëy liggéey bu ñu xeexal kenn. nañ xeexal suñ bopp. nañ xeexal suñ bopp nag mooy bu ñu xëyee war a liggéey. nañ dem liggéey ñeefe pour def suñ bopp. pour maanaam yor sunu njaboot. yor suñ famille. waaw li ci des nag maam ñu bàyyi ko ci loxoy suñu borom. waaw ndaxte bëri na yu xew yi fii yu xew yoo xam si du xew Tuubaa gi. ndax lu mu gàtt gàtt nag suñ Tuubaa am na benn yar bu mu def ci ñun. waaw kon loolu duñ yu bëree bëri yu xew yoo xam ne duñ ko def ñun. kon daal nañ jaboo na population Sénégal yëpp muy rawatina ñu jeunesse bi nga xam si ñun lañ yaakaar ëllëg. nañ yaakaar ëllëg. lu mu gàtt gàtt nañ roy ci jeunesse Tuubaa. nañ roy ci jeunesse Tuubaa. parce que duñ xeex duñ mars duñ fi nekk di yooxo duñ def nekk dara. merci beaucoup bu wate jotee. ñu dem wate delluwaat ci suñuy kër. waaw loolu nag laay digal sama mbokki jeunesse yëpp. waaw buñ xeexal kenn. buñ rey kenn. buñ fexe nañ fexe ba buñu rey. merci beaucoup waaye daal nañ am fulaay fayde ki war a jaamu say soxla bul wëlbatiku di jaamu soxlaam. ñoom politiciens ñoo war a jaamu suñu soxla ñun.
kon ñun bu ñu xoolee bay jaamu seen i soxla ñun am na ñàkk fayda bu nekk ci ñun ñàkk fayda boobu nag kenn ku ci ne yaay xool ni nga koy déggee xool ni nga ciy taxawee ñoom ñoo war a jaamu suñu soxla kon bu ñu ñi ko di jaamu seen soxla rek am na lu xew nañ amaat fulla ak fayda waxtu bi xoj nañu waaye ñoo ngi jéggul lépp lu ci jub rek yàlla suñu borom la neex lu ci dëngit matali doomu aadama la rek xëy na lee bëgg ñun ñëpp ñu tegu ci yoonu siraatal mustaqim rek xëy na leen moo tax yenn saa ñu waxee ni ñuy waxee waaye du lenn wax dëgg yàlla ñun ñi nekk yëpp dañuy kaf di foo di ree xool loo xamante si jàpp nañ ni suñu participation bu ndaw la ci ñu jëmale ko ci réew mi mu jëmale kanam rek mu waral ñu def lii kon ñoo ngi jéggulu ñëpp képp koo xamante si lu ñu wax rek gis nga ci sa bopp ñoo ngi lay jéggulu waaw ñun moom wax dëgg yàlla ci lii lañ fas yéene a nekk xëy liggéey jaamu yàlla nekk taalibe Sëñ Tuubaa ba kere ñuy dee loolu lañ bëgg a def waaye duñu xeexal kenn man de du ma ko defal kenn dama uteeg ñoom gis-gis parce que bu ñu nee am réew dafa am ñu ko composé mooy ñi jiite ak ñi bëgg ndax réew mi bu ñëpp taxawoon ne bëgguma kan mooy jiite réew mi kon il faut que am ñu taxaw ne bëgg ñi ne ñu yor ba pare am ñu taxaw ne dañoo bëgg réew mi kon réew mi mën da ñàkk opposition parce que mooy waral ñooña bu ñooña amee fu ñuy xool ñu orienté leen ci seen gis-gis bañ nekk yaa ngi dégg kon opposition bi damaa jàpp ne nit mos a goob ab añam bëgg a xam lam saf ki toog ba pare nga mën a xam lim safle waaye ki toog a gudd moom mënoo xam lim safle kon ñun moom ginnaaw ñun nag ñun xamaguñ maanaam kan moo ñuy defaral suñu Sénégal gii il faut que ñu lam ba daj ci ñu soxla kon mënuñoo ñàkk nag di xeex parce que dañoo am ay droit yu ñu réewum Sénégal sartal ci réew mi ni ci la ñuy jaar képp ku mu mën di doon muy opposition muy pouvoir ku ko wàcc dañ laa war a teg ci yoon ci gis nañ ne boobu depuis boobu ba léegi pouvoir bi da koy dañuy faral di wax sax ne la loi c'est pour les badauds la yor fang ci oto ñu am ñuy jàpp ñoo xam ne nii ñu ngi nii dañ leen filma jàpp leen dugg leen ci kaso bi te ñoo ci ñoo lan moo tax mooy dañoo contre pouvoir ki contre pouvoir mu ngi dox ay soxlaam kon loolu bu ko Sénégalais bi gis di am lu ko metti buy xeexulul ngeen waaye dafa am loo xam ne nii mënoo làq doom dóor doom ku ko defoon boo làqoon sa dóor doon doom doomu jaamul keneen ka bu gisee loolu da gis dina ko metti kon bu kenn jàpp ne nit ñi dañuy xeexle diw ngir diw toog dafa am loo xam ne nii dafay règlement bu ñu ko tegee kenn ku ne da nga caa war a tegu muy opposition muy pouvoir ndax constitution bi moo ñu tënk ci réew mi moo ne lii la ñuy doxee ci réew mi président lii mooy ay pouvoir am législatif yi lii mooy ay pouvoir am yaa ngi dégg député lii mooy pouvoir am kon kenn ku ne la nga war a doxal ci réew mi da nga ko doxal ci teg ko ci yoon boo ko defee rek doo joteeg benn sénégalais ci doo joteeg benn sénégalais ñaareel bi bu ñuy wax mooy bu ñu naan opposition esa bi ñu ngi naan ñëpp a yem waaye bu ñëpp yemoon am ñu gert seenu cër parce que am na ñoo xam ne nii li ma wax léegi moo ci ne kenn mënut a tàgg kenn waaye nag ñi mos moom xam nañ ne bu seen ci neexoon duñ am ñoon opposé wu kon ñëppay dem rasé wu seen ginnaaw ànd leen ci liggéey si parce que nag ñoom gën ñoo nekk patriote ñi nga xam ne ñoo opposition ci réew mi kon damaa jàpp ne maanaam buñ jàpp ne diw day xeexal diw wala diw day def nii nangam loolu taxul dafa am loo xam ne dana naqari seen xol mooy dañu fay gis ay ñu bëri ñu éliminé ci lu dul yoon gis fi ñoo xam dañuy tëj kii bàyyi kii ci loolu nekk na loo xam ne day merloo sénégalais yi ci benn côté ñaareel bi bu fekkente ne wàllum politique la loolu ñoom la concerné parce que politique c'est politique kenn ku ne yaay xool na ngay xoolee na ngay fexee ba nooy gagné ces élections parce que tey Barthélémy Dias man convocation bi ñu ko jox pour mu wuyu ji damaa gis ne lam ci joué la politique la ci moom itam nam ko arrangé noonu la ko joué état bi tam day xool nam ko arrangé mu joué ko loolu nag d'accord ma ci ñu ci mobiliser benn nit parce que itam politique moom yaa am gën a xam ña deewoon 2012 comme ni ko ñëpp waxee kenn jugé wu leen ñu ngi ne daw seen jugement boobu léegi kenn jugé wu leen kenn xamul lan moo tax ñu dee yaa ngi dégg waaye yow boo jëlee ba engagement booy xeex comme li xewoon 3 mars bee passé loolu droit la ci bépp Sénégalais bu jóg xeex ko parce que waruñoo jël doomu aadama not doomu aadama dóor doom làq doom loolu mën a nekk Sénégal kon ñi génnoon daa am ñu génn waaye bii passé nag man gis naa ne lépp politique la parce que li waral état bi dafa politique moo waral moom mu woo ko ci moment boobu pour mu wuyu ji parce que xam ne candidat moo tax mu woo ko mu wuyu ji parce que nag dossier boo xam ne am na 10 ans ci ginnaaw kooku ba mu la koy woo politique a tax mu koy woo parce que nag 10 ans yi lan la doon te neefal ba 10 ans yi am ci woowu ko kon am na lu ci luus Barthélémy Dias tam boo xam ne dañ ko bëgg am fu ñu ko bëgg a dugal moom tam dina yuuxu aw béy kenn du ko rey ci loolu lan nag kuy xeex na xeexe ca mbañ gàcce ma kuy opposé wul ca mbañ gàcce ma te ñu dem ñun liggéey foofu la ñuy waxee mais opposition mënul ñàkk ci réew moom parce que Diagne maa yow mi donc buñu taxawoon tey jii suñu wax il faut mu safaanoo il faut nga jëm fee ma jëm fële ñun ñëpp mun ñoo bokk ci benn discours boo xam ne dañ cee d'accord mun ta ne mais dañu ni ndaw ñi nañ am fulla ak fayda ku ñuy faral nañ la farale ca biir fa ñuy watee ku ñuy contre ku ñuy daaneel nañ la daaneele foofu
te bañ a taxaw ci mbedd mi di xeexal kenn foofu la ñuy wax waaw ku ñuy faral nañ la faral ca mbañ gàcce ma gis nga Macky Sall na fi nekk 10 ans na posé candidat 20 ans mais su ko Sénégal yi bëggul suba mu jóge fi. parce que li mu wax yëpp c'est intéressant yoo xam ni am na lu ñu ci war a sànni. mais di leen santaat bu baax rek di sant site bi Sekhawgui TV. ñu ngi leen di sant bu baax a baax te di leen remercier te di leen encourager aussi di leen wax ni di leen ñaanal yàlla yokku leen ngeen jëm ca kanam a kanam parce que lii lu am solo la. nekk jeune yéen a ngi bàyyi seen waar ci dëkk bi daal waaw kon duñ mënul di ko rafetlu yàgg naa ci bëgg a teew mais xëy na tey la ko yàlla soog a dogal ñoo ngi leen di sant bu baax di remercier ñi nga xam ni sama naataango yi nga xam ni ñoom ñëpp samay rakk lañ vraiment ñoom it vraiment am yar am teggin joxe respect joxe cër ñoom ñëpp di ak sama grand Cheikh Baar mi nga doon wax sànq mi ngi fi woon sànq ñu ngi leen di ñaanal daal yàlla ak Yonent Ba ak Serigne Touba jëmale leen ci kanam salaamaaleykum. jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon seetaan fii ci Sekhawgui TV ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax leen jox dig daje beneen yoon ci beneen numéro di gërëm nag bu baax a baax sama invité yi ku ci mel ni Serigne Ada suñu grand bu baax la moom it bi ñu ko waxee automatiquement rek daf ñu ko daal di nangul te loolu nag oyofam moom moo ko waral Ndiaga Makhtar moom it maa ngi lay sant di la gërëm di gërëm aussi Mouhamadou Diagne moom aussi tamit nekk benn élément ci Sekhawgui TV waaye débat bi intéressé ko moom it mu ñëw sànni ci kàddoom Ada li nga wax léegi moom mi am na émission yu muy créé yoo xamante ne ci wàllum politique lay wax moom ak Ndiaga Makhtar xam naa dinañ ci waxtaan bu ñu paree naka la ñuy def ba daal di organiser lu ne mel incha allah tabaarkàlla Mouhamadou Faye le monteur waaw di gërëm ndeysaan sama waajooj noonu ci ginnaaw mi ngi may signalé nee na naa ko jàllale Modou Seck sama coffreur bi tabaarkàlla ndeysaan bu di maa rafet ci biir Touba moom moo ko coffré jërë ngeen jëf ba benn ñëw incha allah ak ci beneen numéro